أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kii bàyyi xel seen jataayu wàccaayu màggal mi waat naa leen ziaraat leen bu baax ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole na ko ngeen di ci ànd ak ndongali Moustapha Ngom ci kàddu gi seen mbokkum donga Daouda Diagne tey ñu andi beneen bayit Sëriñ Tuubaa di ci wax dénk boppam suñu borom subhaanahu wa taala waaye dénk gim ko dénk itam diineem noonu la ko dénk itam njabootam maanaam ay goneem dénki ko itam ay doomam waaye noonu la ko dénki dëkkam bii di Tuubaa muy nafsi wa diini suma ahli wal walad maskani laka wa diatun abad Màggal Tuubaa atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak yent dëppoo ak atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar ci miladiya jërëjëf Sëriñ Tuubaa nee na dénk naa sama bopp yàlla moo tax lu nekk noon yi def nanu ko ngir jël sama bakkan waaye aussi képp mënuñu ko ci man Sëriñ Tuubaa nee na sama diine dénk naa ko yàlla moo tax samay noon mënuñu ma nettali lu sama taalibe di ruse Sëriñ Tuubaa nee na samay gone dénk naa leen yàlla moo tax bi may dem ci géej gi ñi ma fi bàyyi woon ñuy jàng bi ma ñëwee fekk ñu mën a sampi daara Sëriñ Tuubaa nee na samay doom dénk naa leen yàlla moo tax samay doom ku leen roy tege ci ak njub Sëriñ Tuubaa nee na dëkk bii di Tuubaa dénk naa ko yàlla moo tax pexey noon yi mënul ci Tuubaa dara yàlla ku ko bàyyee say mbir mu mucc ba faw ndongali Moustapha Ngom ci kàddu gi seen mbokkum donga Daouda Diagne salaamaaleykum wa rahmatullah